ñu tënkoon au niveau de Kolda et au niveau de Vélingara moom lañ ñëwoon fii ak service yi nga xam ne ñoom ñëpp dañu liggéey ci Daaka bi pour ñu jël les engagements qu'il faut pour que ñi dem ci Daaka bi jàmm engagement yi ñu jëloon yëpp daal lañ leen parcourir ak fii te incha allah ñëpp ñu fi nekkoon dégg nañ ko te liggéey bi déjà tàmbali na. waaw ñun comité d'organisation tey bu ñu fi ñëwee suñu xel dal na ci engagement yi ñu fi dégg ak yi ñu fi jël déjà. bu ñu defee réunion bu ñu defoon le 8 avril au niveau de Kolda gisoon nañu am na yenn engagement yoo xam ne il fallait que ñu andi ko à ce niveau là et tey engagement yooyu noonu solution yi ñu joxe yu ñu proposé solution yi rassuré nañu d'autant plus que Daaka bi c'est dans 4 jours incha allah. waaw léegi pèlerins yi comme chaque année ñoom xam nañ ne que suñu ñëw bombe de gaz yi ñu ko utiliser ñun aussi ce qu'on fait on passe par médias yi comme fii expliquer leen ne que foofu noonu surtout ren dañoo nekk ci at boo xam ne Daaka bi dafa xaw a bouger dafay dajeek période bu bari ngelaw loolu baax na ko ñoom suñu ñëw ñu sóoraale ne que bombe de gaz yi kenn du ko utiliser ko pour un souci de sécurité. fii ñëpp ñi nga xam ne ñooy jiite service yi war a saytu lépp li war a yombalal taalibe yi fas yéene dem Médina Gounass ren toog fa fukki fan jublu ci diine ak ñaan yàlla. gis ngeen ni fi teew tey mooy wàllu sécurité gendarmerie police armée douane eaux et forêts wàllu wér-gu-yaram ministère de la santé service d'hygiène ak ñëpp ñiy joxe ndox mi ñiy toppatoo tali yeeg yëpp ñëpp ñëw nañ fii waxtaanee ni ñuy def ba nga xam ne Daaka bu ren bi dina am ci ameen bu gën a rafet bu gën a yomb bu gën a taaru ni mu ko doon amee démb ak bërki démb. lépp li ñu war a jël comme ay saytu jël nañ ko ba nga xam ne vraiment nit ñu ko digtalee président de la république ak gouvernement bi nit ñu ko digtalee noonu lañ koy defe président de la république Bassirou Diomaye Faye joxe na ay instruction pour loolu ba moom ak gouvernement yéene bi ñu am ci Sénégal li ñuy yéene réew mi yàlla ànd ci ba nangu dimbali ñu te mu yombalal ñu ko. jàmp la te mu am si ndogal bi nga xam ne war nañ koo jël pour ki nga xam ne moo jiite université bi war a dem le 20 mai 2024 ñu mun a génnee ay bataaxal yuy wane ne nit ñi war nañ mun a ñëw pour daagaan baat bi loolu kenn génnewu ko loolu kenn defu si loo xam ne lu bar la moo tax coordination SAES génn tey ne am na yoo xam ne mënul wéy ndax loolu dafa bokk si li nga xam ne mooy doxal université Assane Seck de Ziguinchor doxal boobu dafa war a wéy ndax université day dund te ndeem day dakk mooy mandat bi day dakk le 20 mai war nañ lancer appel bi nga xam ne mooy tax ku bëgg a daagaan baat bi mu nga daagaan ko loolu lancé guñ ko. leneen li mooy commission bi nga xam ne mooy comité de validation ak de sélection boobu tamit kenn tabagu ko mu nekk ay yeex yoo xam ne ay gàllankoor lay jur te loolu xamal nañ ko bu yàgg ñi nga xam ne ñoo ŋànk université Assane Seck bu Ziguinchor. moo tax coordination SAES Ziguinchor ne du ànd si benn fànn bépp dogal boo xam ne day randal wala muy indi ay continuité si nga xam ne mooy après le 20 mai. am na xaalis boo xam ne université da kaa yoreel ñi nga xam ne jàngalikat lañ. xaalis boobu ñuy jàngalikat yi nga xam ne ñoo nekk ay permanent mu nekk heure complémentaire mu nekk voyage d'études mu nekk subvention loolu yëpp ak yeneen bokk na ci nga xam ne xaalis boo xam ne dañ leen yoral la te loolu yàgg na dañ koy reeteetaat di ko reeteetaat waaye daa mel ni ki koy dégg ko wala
da kaa bëggul def. si beneen wàll mooy ñetteelu tomb bi mooy ne sànce yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu nekk fii ñu commencé ko tàmbali ko depuis 2025 2015 ba tey kenn maanaam mënu saa dugg. ak institution yi nga xam ne ñoo fi nekk comme institution financière wala SFDI wala IMF yi di wax ne solos ndaje bi dañoo ñëwoon fii ànd ak cabinet Grant Thornton bu nga xam ne recevoir na financement wu État du Sénégal à travers l'Union européenne par le service des dépenses de la dépense et de l'ordonnancement des dépenses publiques dañu jot financement boo xamante ni tey dañu doon xayma li nga xam ne moom la ñu am ci wàllu outils pour médiation wala pour arbitrage wala pour conciliation wala pour médiation loolu yëpp am na bànqaas yu koy def jëmee ci tribunal bi jëmee ci observatoire jëmee aussi ci conseil national médiation conciliation jëmee aussi ci maison de justice yi nga xamante ni justice de proximité daanaka la ñuy def donc di wax ne am nañu mbégte bu baax a baax tey boole ñetti département ku mel ni Ziguinchor Kolda Sédhiou ñu waxtaan ci wàllu li nga xamante ni moom mooy médiation conciliation parce que dañu gis ne banques yi plutôt tribunaux yi dafa fees dossier am na dossier yoo xamante ni sax mënul amagum dénouement dina am jugement mais du amagum dénouement mais ñu jàpp ne comme ñun waxtaan ci suñu aada la bokk ñu ne nag dañuy développer li ñuy wax conciliation ak médiation pour que képp koo xam ne am na dossier boo xamante ni jàpp nañu ne daf ci am loraange balaa muy dem ci tribunal bi su mënee njëkkee mu ñëw ci organes yi nga xamante ni état bi installé na ko te c'est gratuit ñu mën ko en tout cas yombalal mbir mi. centre yi ubbi ko ndax bul fàtte ne centre état civil mi ngi nekkoon sous préfecture 2008 la ñu ko affecté communes yi ñun ñu ngi ci jot 2013 ci commune Touba 2013 à nos jours bi ñu ko jotee amul benn kayit bu fa dugg bu am jafe-jafe 2013 ba léegi benn kayit du amatu fa jafe-jafe mais bi ñu ku donn nag da ngay donn lu nekk li nga xam ne dañu ko doon maanaam hérité ko jot ko am na ci lu baax am na ci lu yàqu am na ci leneen moo tax bi ñu koy jëlee sous préfecture dama woo président tribunal bi woo huissier yi ñu constaté ko xam ne li ëpp ci document yi ñu jot dafa défectueux dafa yàqu Daaru Xudoos a ngi nii Touba mosquée am na Ndindi am na Saam sëñ Baara Xuraja am na Buqatul Mubaarak am na juróomi centre yi nag benn bu ci nekk village yi ci aju identifié nañ ko def nañ ko yéen a ngi koy dégg ci rajo yi taf nañ ko jox nañ ko chef de village yi mu concerné kenn ku ci nekk benn bu ci nekk ak numéro koo ne jëyi aw kayit mu dëkk Daaru Xudoos boo ko yóbboo Touba nag boo demee dañ naan déedéet demal kii Daaru Xudoos la loolu da cee am solo la lépp nag ñu ngi ko ànd ak waa direction état civil maanaam ak waa DAF ak mi ngi en connecté ak centre bi nga xam ne mooy commune bi. moom la ñu war a bàyyi. dañuy liggéey ban suñu doole. bu dem bëccëg yow da nga war a jógee Mbour sax nga war a jéeg tali bi ñu jàppal la laaj la 6000 francs loo xam ne tegul fenn instant nag li ñu bëgg nag autorité bi képp ku mën a nekk biir Sénégal nga mun see dimbale nga mun see dimbale instant yi loolu mooy suñu problème waaw instant yi loolu mooy suñu problème chaque jour Jakarta chaque jour jàpp Jakarta dañoo sonn gis nga li ñuy def suñu gannaaw nii yéen a teg seen bot xeexuñu xulooxuñu fii la ñuy dëkk dañuy daan suñuy doole yaa ngi dëkk sàcc ñu agressé wuñu defuñu dara toujours dañuy daan suñuy doole yalwaanuñu saraxuñu kenn am na ñoo xam ne ay xale yu ndaw lañu fii lañ nekk yor seen i doom war a dem école jardin xale bu ndaw moo ñëw na borom Jakarta bi moom mooy yóbbu su nekkoon agressé la xale du la ñeme nañu dimbali ngir yàlla ñu bàyyi ñuy liggéey d'accord naa nga contrôler nit ki vendredi nga jàpp ko nga contrôler nga ba ko mu dem mais ki dëkk si dëkk bi chaque jour ngay liggéey guddee bëccëg ñu lay jàpp moo tegul fenn 6000 francs fils mairie on a la fait fils mairie maa ngi sama carte assurance maa ngi sama carte grise maa ngi sama permis mais dañ leen laaj ñun opération laay def duñ la laaj dara lii dafa ñaaw ku si mën a jàppale si ñu xeex lii mu deñ yaa ngi dégg monsieur le maire soo si mënee jàpp nga jàpp si ndax ñun ay say doom lañu xeexuñu xuloowuñu yaa ngi dégg fii la ñu nekk di liggéey guddee bëccëg kuñ si mën a dimbal la nga dimbale si am na loo xool gis ngeen lii yéen a ko gisal seen bopp ñun xuloowuñu xeexuñu waaw